السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم من جديد يا أحباء وأصدقائي الكريم في درس جديد. معكم أخوكم جumba Jaw من قناة Apprendre Langue Wolof. موضوعنا اليوم سيكون حول شهر رمضان. gaay ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm. Seen mbokk la Gumba Jaw di leen dalal baax a baax ci seen beneen bindub jàng arab ci wolof ci seen chaîne bi di Apprendre des langues en wolof. boo ko defee bindu tey bi mu ngi jëm ci maanaam li ñuy wax shahru ramadan maanaam weeru koor yenn ci ay baataan ay mufradaat vocabulaire bi war a ñëw ci bi ngeen war a xam ci ramadan bi naka la ñuy waxee yenn yi yooyu ngeen man ko dina leen dimbale baax a baax surtout ci seen njàngum arab. ok ginnaaw loolu bala ñoo tàbbi ci bindu tey bi di wax rek ñi nga xam ne ñoo bëgg a jàng anglais ci wolof. voilà am nañ groupe whatsapp bu ñu tijjiwaat donc yëpp ku ci bëgg rek man nga ñëw njàng ma tey la war a démarrer xam naa ni incha allah donc kon soregul donc ku ci bëgg rek mën nga ci jokk ci bii de limat numéro bii nii ci whatsapp bi incha allah 0033 758 40 87 55 comme ni ngeen koy gisee noonu 0033 758 40 87 55 donc ci ngeen jokk ñu ci whatsapp bi incha allah dina la leeral naka lay tëddee donc njàng mi ci ay groupe lay doon. donc inscription bi 2000 francs la weer wu dee 2000 kon loolu yomb na gaay ok donc ku yeex ñàkk. ok donc ñu dugg ci bindu tay bi hayya nabda ya asdiqai wa ahibal kiram bu leen fàtte abonné nag like et partager les vidéos dina ci baax shukran lakum hayya li nabda bi ci jiitu mooy shahru ramadana mooy weeru koor le mois du ramadan. donc shahrun mooy weer ci arab al shahru mooy weer donc bu nee shahru ramadana mooy weeru koor. assiyaamu wala assiyaamu wala assawmu mooy koor bu dee fi'lu bi maanaam jëf ji verbe bi mooy saama yasuumu mooy woor jeûner. ok guys, don't forget to subscribe leen fàtte bindu n'oubliez pas de vous abonner la tansaw l'ishtirak ya ahibba'i wa asdiqa'i kiram. hal tasuumu ramadana mooy ndax di nga woor weeru koor. bu dee ki ngay waxal góor la nga koy laaj da nga naan hal tasuumu ramadana bu dee jigéen da nga naan ko hal tasuumiina ramadan hal tasuumu ramadan ya abdu hal tasuumiina ramadan ya fatima ndax di nga woor weeru koor hal tasuumu ramadan hal tasuumiina ramadan tontu bi mën a nekk naam waaw asuumu ramadana fi kulli aamin mu ne ko waaw damay woor at mu jot damay woor weeru koor at mu jot damay woor naam asuumu ramadana fi kulli aamin naam asuumu ramadana fi kulli aam. ana saimun dama woor wala man aji woor la. ana saimatun bu dee jigéen mooy wax day am ta marbuta ana saima. as-salaatu mooy julli bu dee fi'lu bi jëf ji verbe bi mooy salla yusalli masalan nga ne yusalli al muslimuuna 5 marratin fil yawmi maanaam jullit ñi juróomi yoon lañuy julli ci bis bi. jullit yi juróomi yoon lañuy julli ci bis bi yusalli dana julli al muslimuuna jullit ñi 5 marratin mooy juróomi yoon fil yawmi ci bis bi. yusalli al muslimuuna 5 marratin fil yawm. bi ci topp mooy taqabbala allahu siyaamana
taqabbalallahu siyaamana mooy yal na yàlla nangul nu sunu koor yal na yàlla nangul nu sunu koor taqabbalallahu siyaamana sala man ngay wax kenn ko yal na yàlla nangul sa koor man nga taqabbalallahu siyaamaka aw siyaamaki wala taqabbalallahu siyaamakum yal na yàlla nangul leen seen koor waaye taqabbalallahu siyaamana mooy ñun yal nanu yàlla nangul sunu koor yal na yàlla nangul nu sunu koor assuxuuru assuxuuru mooy xëdd assuxuur mooy li ngéyeni ak seekeen ni bëgg rek ñoom duñ ko tarre mukk assuxuur mooy xëdd kon am na solo gaay donc ñu koy faral di def dana ci am solo donte nekkul waajib maam nekkul loo xam si ne dafa war wala loo xam si donc obligatoire la mais borom xam dëppoo nañ maanaam lu ñu sopp la donc ku koy man def dina baax te xëdd tamit bari na njariñ comme ni nga ko xamee parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na waxtu yi benn xadis ne tasaxaru fa inna fi saxuri baraka dee leen xëdd parce que xëdd am na barke voilà mën na la dëgëral ci bëccëg weer koor bi wala koor gi mën na la ci jàppale daal nga xam ne da nga war a xam maanaam am énergie tuuti daal donc ñu koy faral def dana ci baax voilà donte da ngay jóg lekk quelque tàndarma sax donc voilà dina ci am solo même bu dara nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ci am solo donc kon loolu mooy xëdd donc loolu kon entre parenthèse la donc as-suxuur mooy xëdd bi ci topp mooy pour laaj nit ndax xëdd nga man nga ne ko hal tasaxarti bu dee góor bu dee jigéen nga ne ko hal tasaxart ndax xëdd nga naam tasaxartu naam tasaxartu waaw xëdd naa kay waaw xëdd naa bimaada tasaxarta bimaada tasaxarta lan nga xëdde loo xëdde bimaada tasaxartu bi bid'i tamaratin tasaxartu bi bid'i tamarat lenn ci tàndarma laa xëdde lenn ci tàndarma laa xëdde maanaam quelque tàndarma laa xëdde bid'a mooy entre 3 ba 9 tasaxartu bi bid'i tamarat al imsaaku al imsaak mooy jàpp maanaam bàyyi lekk mooy bu xëdd kii jote njël jote wala bu noddee maanaam fi ñuy war a bàyyi lekk géeg naan ngi jéema jublu ci koor gi wala jàpp googu liñ ci jublu mooy bàyyi lekk al imsaak la ko arab wax al imsaaku safaan bi mooy al iftaaru al iftaar mooy ndogu al iftaar shahru ramadana shahrul barakati shahru ramadana shahrul baraka weeru koor mooy weeru barke wala weeru koor weeru barke la shahru ramadana shahrul baraka shahru ramadana shahrul xayri shahru ramadana shahrul xayri weeru koor mooy weeru yiw wala mooy weeru ngëneel shahru ramadana shahrul xayri shahru ramadana shahrul maghfira shahru ramadana weeru koor shahrul maghfira weeru njëggal weeru koor mooy weeru njëggal shahru ramadana shahrul maghfira shahru ramadana shahrul qur'ani shahru ramadana shahrul qur'an weeru koor mooy weeru alqur'an weeru koor mooy weeru alqur'an shahru ramadana shahrul qur'an unzila alqur'anu fi shahri ramadana unzila alqur'anu fi shahri ramadana unzila alqur'anu fi shahri ramadan alqur'an ñoo ngi ko wàcce ci weeru koor wala wàcces na alqur'an ci weeru koor unzila alqur'anu fi shahri ramadan ci topp mooy naka la ñuy waxe maanaam xeetu julli ci arab bi ci jiitu mooy salaatu subhi mooy jullik suba as subh mooy suba donc salaatu subhi jullik suba
صلاة الظهر صلاة الظهر صلاة الظهر jullik tisbaar jullik tisbaar salaatul asri salaatul asri jullik takkusaan jullik takkusaan salaatul maghribi salaatul maghribi jullik timis jullik timis salaatul ishaa'i salaatul ishaa'i jullik gee donc al isha i la ñuy wax bu lañ jaawaleeg def ko al asha boo commencé fatxa rek daf lay jox maanaam li ñuy wax reer donc kenn wax salaatul asha i mais salaatul isha jullik gee ok gaay mbokki loolu indi doon tey di am yaakaar ba am na solo shukran lakum ala al mutabaa wal mushahada wala tansaw ishtirak masha Allah ñu ngi leen di baax di leen ziyaare donc gi leen waxaan rek ku jëpp bëgg jàng anglais ci wolof ma ngeen jokk ca limat jiñ joxe woon incha allah ok shukran lakum ya ahibaayi ma assalama fi amanillah